أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jamaatu saalihiin, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci jataay bi ñuy tuddee majlisu saalihiin. comme ni ko jëwriñ sëriñ Abdul Xaadir Ture dugale, nataal bi ngeen di jàkkaarloog moom noonu rek la majlisu saalihiin. mu mel ni insha allahu taala karim tey la sunu ñetteelu jataay ci kàttanu yàllaa ko mbaaxam. ñu ngi leen doon toppal ci mbindum sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye ñu ngi ci tàmbalee woon atazawudu sigaar, ñu koy tuddee yóbbalu ndaw yi. ñu ngi ñëwoon ak yéen ba ci haakum nasihati lakum fa tarbaxu dunya wa uxra maa xawmin aflaxu, muy dénkaanib sëñ Tuubaa boobu nga xam ne moom lay taayee woon téere bi. di wax ba yàgg rek muy dénkaan yu am solo, mu ne na ngeen ko fonk te jàpp ko bu baax, ndax bu ngeen ko fonkee te jàpp ko dana leen jural seen adduna ak seen alaaxira texe goo xam ne waaye texe ya ngeen koy àndal. kon tey ñu dugg ak yéen ci bunt bu njëkk ci tazawudu sigaar. xam ngeen ni tazawudu sigaar ñetti buntu rekk la am. bunt bu njëkk bee nekk nii, yi ci des ay fusul la ñuy tudd ay fusul, te mooy ay dog, ay leeral. bunt bu ci nekk dafa am ay leeral yooyu nag lañ tuddee ay fusul, nga xam ne bu dikkee danaan faslun fii nàngam, faslun fii nàngam, hakaza ba mu jeex. bu bii jeexee ñu ngay dugg ca baabun fil islaam. bunt boobee tamit am ay fusul. bu jeexee ñu ngay dugg ca baabun fil ihsaan. foofa la téere ba mate incha allah. bunt bu njëkk bi moom la ñuy jàkkaarlool ni mu ni baabun fii aqsaami diini. sëñ Tuubaa mu ni aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. imaanukum yaa ayuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaaru. an tuuminu billahi wal malaa'ika wa kutbi hadi saalikin wa saalika wa yawmihi al aaxiri war rusulil kiraam wal qadari allazi yajuudu bil maraam. imaanukum bi rabbikum tasdiiqu bi annahu wujuuduhu xaqiiqu wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya wa du baqaa'in maa lahu nihaaya wa du xilaafin lil bariyati maa wa du ginaa bi nafsihi li jamaa wa waaxidun maa in lahu min saanin wa lam yazal jalla azima shaani bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu lazi li qamaa ما إن له في الذات والوصف وفي أفعاله ثان ومن شاء يصطفي وقدرة مع إرادة له وجب تعبدنه أو تجله علم حياة مع سمع وبصر مع كلام وجبت لذي البشر وكون ربنا تعالى قادرا xayri muridin laa yazaalu shaakira. borom Tuubaa mu ni baabun lii ab bunt la fii aqsaami diini ci xaaji diine yi. aqsaamu diini xaaju diine yi rabbuna sunu boroom, liimaanu gëm yàlla, wa baadahu ginnaaw ba al islaamu lislaam te mooy jébbal sa bopp lislaam, wal ixsaanu ak rafetal. kon bayit boobu boo ko teewloo da ngay gis ni indil na la foofu ñetti xaaji diine yépp
ndax nee na la liimaan wa ba'duhu ginnaaw liimaan lislaam wal ixsaanu ak rafetal mooy liimaan lislaam lixsaan liimaan nag aw defin la ab jëf la xam-xam bay jàngale niñ ko war a jëfe moo tudd tawxiid lislaam tamit jëf la xam-xam bay jàngale niñ ko war a jëfee mooy fiqh lixsaan tamit jëf la xam-xam bay jàngale niñ ko war a jëfee mooy at tasawuf waaye tey ginnaaw bu mu la xamalee loolu day bëgg ci sa xel nga daldi taxawlu ci lislaam ak lixsaan dana ca ñëw waaye ca kanam la tey fi mu toll nii mu wax ak yow day mel ni dangay fàtte lislaam ak lixsaan te ñëw ci lii mu lay jàngal te mooy liimaan insha allah ndax benn bu ne ca yooyu dana ñëw ca kanam insha allah kon mu ngi ci liimaan loolu da koo def kon rek ngir xamal la ne ñetti tomb rek la kon liimaan lay jàngale mun la imaanukum seenu ngëm yaa ayyuha siraaru yéen ndaw ñi bi man ca ka nga xam ni la ñeel na ko asiraaru ndaw wal kibaaru ak mag an tuuminu mooy ngeen gëm billaahi yàlla wal malaayika ak malaaka yi wa kutbi hadi ak téere yi gindee saalikin aji soobu ju góor ja wa saalika ak aji soobu ju jigéen ja wa yawmihil aaxiri ak bisam bu mujj ba wa ruslil kiraam ak yonentam yu tedd ya wal qadari ak dogal allazi dogal ba nga xam ne yajuudu dana amee bil maraam mi ca pàggutéef ga mooy ca sàkkutéef ga boo teewloo foofu nee na la kon yéen ndaw ñi ak képp koo xam ni ndaw ñi yàlla na ko wala mag kon képp koy wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulullah la yow lay waxal képp ko dib jullit foofu lan lay waxal ba mu ne yaa ayyuha sigaaru mooy li mu ñu bëgg a waxal mooy daf ñu bëgg a indil lan mooy ponki gëm yàlla ci boppam lan mooy ponki gëm yàlla la ñu borom Tuubaa bëgg a jàngal foofu xamal ni ñu ponki gëm yàlla kat juróom benn la waaye limal nañu ko benn par benn boo teewloo mu limal la ko nee na bi ci njëkk mooy imaanu billaahi mooy antuminu billaahi mooy imaanu billaahi ñaareel ba mooy imaanu bil malaaykatu moo tax mun la wal malaaykatu ñetteel ba mun la imaanu bil kutubi moo tax mun la wal kutubi léegi nag téere yooyu mooy yi nga xam ni dalay sóob ci yoonu yàlla moo xam góor nga wala jigéen nga moo tax mun na hëdi téere yi gindee saalikin wa saalika moo xam dangaa sóobu di góor wala ngay sóobu di jigéen kon ñetta ngoog bi mu la waxee gëm yàlla ci boppam gëm ay malaakaam gëm téere yi bi ci topp mooy imaanu bi yawmil aaxiri te mooy gis gëm bis bu mujj ba mooy ñeenteel bi ba ca topp moo tax mun la wa yawmihil aaxiri ba ca topp mooy imaanu bi rusuli mooy gëm yonent yépp rasul mooy benn yonent rusul buñ ko waxee mooy yonent yu bari moo tax mu ne bàkk leen da caa bokk da leen a bàkk ni alkiraam yu tedd ya juróom-benneel ba mooy imaanu bil qadri waaw kon loolu mooy juróom benn ponk gëm yàlla yi ak ngëm nag ab dogal nag liñ naan foo ko fekk dogal tànk borom a nga ca moo tax mun la allazi yajuudu bil maraam dees na ko amee ca pàgguteef gi lépp loo bëgg yàlla dogal ko ci yow da nga koy fàggu ji boo bëggee yàlla dogal ci yow xam-xam da nga koy wuti boo bëggee yàlla dogal ci yow am koom da nga koy wuti loo bëgg yàlla dogal ko ci yow daal da nga koy wuti hakaza huwa moo tax mun la kon juróom benn ponk gëm yàlla yaa ngoog waaye nag da ngay sànniwaat yépp fi mu toll nii nga jàppandi ci benn rek mooy imaanu billahi taala imaanu billahi la lay leeral nii bu ko defee bu jeexee mu doog a ñëw ci benn bu nekk ab leçon boppam la incha allah ca kanam borom Tuubaa ne la imaanukum seenu ngëm bi rabbikum ci seen borom ba ca njëkk buñ la ko laajee mooy tasdiqu mooy dëggal bi annahu naka moom yàlla wujuduhu amam nga xaqiqun lu dëggu la kon tomb bu njëkk bi mooy al wujud jàpp ko al wujud nga ñëw ci baytum ñaareel bi mun la waxuwa moom yàlla xaddimun aji jiitu la maalahu déddi ko ñeel biddaaya fu muy tàmbalee wa du baqaa in boroomu
des la maa lahu déet di ko ñel nihaaya fu muy jeexee. bayit woowu boo seetloo ñetti melo ña nga ca mooy alxadiim ak al baqa boo ko booleeg melo wujud moom la njëkkoon a wax muy ñetti melo. nga ñëw ci suuf beneen bayit bi ci topp mun la wazu xilaafin borom ak wuute la moom yàlla lil bariyati ak mbindee fi ma an boole seen wazu xinan ko doylu la bi nafsihi ci boppam jamaa mboolem loolu lii ñeel na ma danga koy xaddam jamaa ga ngay indi boole koog lii bu ko defee mu ni jamaa mboole seen lii ñeel na ma. boo ñëwee ci bayit woowu borom Tuubaa tuddal na la fi zu xilaaf te mooy wuuteeg yàlla wuuteeg mbindee fi tuddal na la fa zu xinan mooy doylu am gi yàlla am ba soxlaalu kenn dara te ñëpp di ko soxlaal. kon boo ko booleeg ñetti melo yi jàlloon dana la wax ñeent juróomi melo ci zuuxi nan mooy juróomi melo. mu ñëwaat ne la waaxidun yàlla kenn la maa in lahu déet di ko ñeel min saanin ci ñaar walam yazal musul deñ jàlla di màgg azima shaani di ko màggi mbir bi zaati ci jëmmam ja wal wasfi ak meloom wa wa bil fi'li ak jëfam ya ma am boole seen tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allazi ka nga xam ne xamaa nat na lii ñeel ma maa in lahu déet di ko ñeel fi zaati ci jëmmam ja wal wasfi ak meloom wa fi afaalihi ak jëfam ya saanin ñaar wa man sha ko soob yastafi dana ko tànn moom yàlla. boo gisee bam la tuddalee ñeent yooyee nga xam ne ba ca njëkk mooy al wujud ba ca topp mooy al xadim ba ca topp mooy al baqa ba ca topp mooy zu xilaafin lil bariyati ba ca topp mooy zu xinan muy juróomi melo juróom benn la melo ba mooy wa waaxidun kenn la baatu kenn googu nag moom la leeral ba mu leer sa bopp mun la kon suñ borom waaxidun kenn la maa in lahu min saanin amul ñaari yàlla amul. teyit yàlla walam yësal jàll musul deñ di moom màgg moom yàlla ci boppam ak màgg musta deñ waxul daal di jëlale sax màggu yàlla gi waaye jëmmi mbir yàlla yi sax azima sha'ni ku màggi mbir la moom yàlla ku màggi mbir la. xoolal ci guddeeg bëccëg ndax màggul, xoolal ci noor ak nawet ndax du mbir yu màgg, xoolal ci dund ak dee ndax du mbir yu màgg, xoolal jëmmi bàmmeel ba mu xewee yii yëpp bu yàlla def ba mu xewee ba tey xewee gut. buñ la waxee guddeeg bëccëg duggug jant ak génnug jant ci la bokk, duggug weer ak génnug weer ci la bokk, ndax leen lii ci bëccëg lay xewee lii ci guddi lay xewee. yooyu yëpp nga gis ni noor ak nawet yooyu yëpp nga gis ni kon mbir yu màgg màgg la, ak yeneen yoo xamante ni mënu ma la ko wax, waaye yii nii misaal la ci ngir nga xalaat ci yeneen yi nga xam ne suñu borom kon ay mbiram lu màgg màgg la. màgg doomu aadama tàmbalee ca sa bopp mu doy sëkk. hakaza mun la kon juróom benn meloo nga ca wa waaxidun nga lay toj ba léegi mun la kon kenn la bi zaati ci jëmmam, kenn la wal wasfi ci meloom, kenn la bel fi'li ni muy jëfe ma an boole seen. kon daal suñu borom ca dëgg-dëgg tafarrada wéetoon na alfardu wéetam nga waaw. mu ne xamaa notaale na ma lii ci man borom Tuubaa, mu ne borom Tuubaa nee na melow suñu borom bi sax notaale na ma. hakaza mun la kon ba tey maa in lahu fi zaati jëmmam ja amul, wal wasfi amul ci meloom wa fi af'ali ak ci jëfam ya saanin ñaar. suñu borom ni mu mel ak ni jëmmam ak meloom ak ay jëfam amu ci ñaar, ni muy jëfam rek ko man. tey nag wa man sha yastafi suñu borom ku ko soob rek mu ci mbindeefam yi mu tànn la gënal la. ndax kon misaal la ci yonent yi gën nit ñi du lu ñu jëfal yàlla ba tax ñu gën nit ñi, coobare suñu borom rek moo ci aju. hakaza huwa alayhimu salaamu wasalaatu. kon mu ñëw ci la juróom ñaareelu melo bi mun la wax qudratun suñu borom kenn la, maanaam wax qudratun kattan. hakaza kattanuk yàlla, kattan ci boppam maa iradatin ànd ak nameel mooy coobare la ñeel na yàlla. wajabataa war na ko, aliful isnayni la jëfandikoo, mooy alif googu ci wali ba ca wajabataa mooy xudra ak iraada war na yàlla. kon nag yow lu la war yow jaam bi mooy bu dënhu jaamul yàlla wala tu jillahu te nga màggal ko. way woowa suñ borom suñ Tuubaa Xaadim Rasul dala caa waar te boo ko déggee bu dënhu jaamu ko yow miy jàng téere bi, yow mi ndawul lislaam yow ndawul lislaam bi, waaye wal tu jillahu te nga màggal yàlla, wal tu jillahu moom yàlla. waaw kon nag bayit boobu indi na fi na xudra ak iraada, boo ko booleeg juróom ñaari melo ya mun la xudra ak iraada, kon juróom-ñett juróom-ñeenti melo ngay am. mun la ilmun xam, xayaatun dund, maa samin ànd ak dégg, wa basar ak gis. waaw góor maa kalaamin ànd ak wax, wajabat war na lisil bashari ñeel borom bindeef yi. borom Tuubaa mun la kon ilmun xam ci boppam, xayaatun ak dund, maa samin ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax, len lu ci nekk,
wajaba war na lisil bashar ñool borom bindee fi dañuy gis ni kon foofu lan la fi indi na fi ilmu indi fi xayaat indi fi sam indi fi basar indi fi kalaam juróomi melo la fi indi waaw juróomi melo la fi indi mun la mu indi waatal la nag li ñuy tuddee aarid mooy xudra la waxoon ba noppi wax la xaadir murit la waxoon ba pare ñu wax la xayru murit léegi nag suñu borom xudra googu mu la waxoon mun la wa kaw nu rabbinaa nekk suñu borom taala kawe na xaadira aji kattanu waaw kon ku am kattan dañ lay wooye borom kattan kon ñaar yëpp meloom la mooy xudra ak xaadir xayru muridin gën ji nammel la ku am iraada mooy coobare ku ko am dañ lay wooye borom coobare te mooy suñu borom mooy xayru muridin gën ji nammel te suñu borom laa yazaalu shaakiran du dañ di sant kon boo delloo ci ginnaaw nga xool melo yi al wujud moo ci jiitu woon muy benn ci bayit bu njëkk ci wax melo suñu borom yi ñaareelu bayit ba mu indi fa wa xaddimun mooy xaddim ak du baqa muy ñett nga ñëw ci bayit bi ci suufam wax zu xilaafi lil bariyati wax zu xinan bi nafsihi muy juróomi melo nga ñëw bayit bi ci topp wax waaxidun hakaza muy kenn bayit bi ci topp kon amut melo day leeral wa waaxidun bayit bi ci toppaat amut melo day leeral wa waaxidun googu kennam gi nga ñëw bayit bi ci topp am fi qudratun mooy kattan am fi maa iradatin mooy coobare mooy nammelu suñu borom bu ko defee foofa da ngay am ci iradatun googu ngay amee juróom-ñetti melo nga ñëw bayit bi ci topp am fa ilmun te mooy xam xayaatun te mooy dund bu ko defee muy fukki melo nga am fa sam'u te mooy dégg am fa basar te mooy gis am fa kalaam te mooy wax muy fukki melo ak ñett hakada huwa nga ñëw ci bayit bi ci topp am fa kawn rabbina taala qaadir muy fukkeelu melo ak ñeent am fa xayri murid muy fukkeelu melo ak juróom hakaza huwa fukkeelu melo ak juróom moo nekk noonu kon boo ñu toppee ci jataay bi di ñëw danañ la indilaat yeneen juróomi melo boole ko fukki melo yi ak juróom muy ñaar fukki melo insha allahu taala karim sunu jataayu ñeenteel ci lay xewe soo ko toppee rek insha allah dinañ la ko leeral ba mu leer naa ñi ci melo yi suñu borom bi lépp rek ma nga lay leeral imaanu billahi ci boppam taala imaanu billahi taala ci boppam yi mu war a ràngool hakaza huwa kon nee naa la woon fàtteel ba léegi malaayika yi fàtteel téere yi fàtteel bis bu mujj ba fàtteel rusul yi mooy yonent yi fàtteel borom dogal bi te benn bu ci nekk ndax benn bu nekk dina ko indil mu nekk bindu boppam kon fi mu toll ni bind bu mu jël tey mooy imaanu billahi ci bii di ñëw suñu jataay bii di ñëw lañ la koy mottalil insha allahu taala karim mbokk yi kon foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ beneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu